salaam. di leen nuyu bu baax di leen sant di leen ndokkeel ci xew-xew bi muy li ngeen waajal wala lii ñu waajal bon mu jëm ci nataalub ku baax ki di leen jot li nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha di kilifa wu yoon weeg njabootug Serigne Touba gi di sant bu baax a baax a baax a baax njabootug Serigne Touba gépp mu seqal liggéey bi ak taalibe yi di leen jottali nuyoom ndax bi ma laataa ñëw fii ni ma ko waxee woon sëñ Xaadim laa jokkoo ak moom léegi mu ni ma mën naa ñëw teewal ko fii bu ma ñëwee ma jottali leen ab nuyoom jottali ko taalibe yépp nga xam ni fu ñu nekk ci àddina bi ñoo ngi ñuy déglu di ñu seetaan ci télévision yi di leen wax ni it ñu ngi leen di ñaanal na ma ko sàkkoo di def saa su ne ci taalibe yi nga xam ni yi dañoo am ak bëgg ak wóolu ak gëm ak yaakaar Serigne Touba ba di jël ay xalaat yu baax xalaat yu rafet di ko jëmale ci liggéeyub Serigne Touba bi moom nag mu xamal ma ni ma taalibe boo xam ne bii daal jóg na am yéene ju rafet te ñu seet ko ba mu xam ni yéene ju rafet la te liggéeyal Serigne Touba rek ko tax a jóg bu doon kenn wala ñaar wala mbooloo it dina ci ànd ak ñoom tey ñaan ñu teg ko ci sunna ñaan it ñu teg ko ci loo xam ne bu ëllëgeek si biir fu ne dinañ fa mën a gaaral liggéey bi ndaxte ñun ñii de nga xam ni dañuy di tudd sëriñ bi ñuy njabootam li ñu war mooy di liggéeyal Serigne Touba saa su ne suñu nekk fii du am benn dalil wala muy am benn bànneex bu dul liggéeyal Serigne Touba moom nag ku ne xam na ni du toogaayam bii nga xam ne tey dafa toog doon Serigne Touba ci kanamu njabootu Serigne Touba gi ak taalibe yi ba ko nit ñi xamee ba tey mën nañoo jëpp jàpp ni ci liggéeyal Serigne Touba rek ak di déglu ndigalul Serigne Touba rek ci la ne kon bu ko yàlla dimbalee ci mbaaxam mu ànd ak kilifaam yi ba tey jii mu nekk ci bopp njaboot gi képp koo xam ne kii jóg nga ni dangaa bëgg a liggéeyal Serigne Touba walla mooy mu ànd ak yow ñaanal la te it di la ñaax di la wax ni nañ ko teg rek li sëriñ bi wax ci lépp luñ koy defal nañ ko teg ci sunna teg ko ci jaamu yàlla teg ko ci yoonal boo xam ne gii daray àddina du ko lal lu dul bëgg a liggéeyal Serigne Touba rek loolu nag taalibe bu ne sañ na ko di woo mbokku taalibe yi nga xam ni ñoo ne ci àddina bi yépp nag di ñu déglu fii ci réew mi ak bitim réew ak képp koo xam ni kii mbiru sëriñ bi soxal na la yitteel na la ndamu sëriñ bi soxal na la yitteel na la mu lay woo ci liggéey bi ñu ànd kook groupe bi nga xam ne bi ta mbokku taalibe yi nga xam ni ñoo initié liggéey bi nga xam ni dalewul tey mu ciy profité tamit di gërëm ñi nga xam ni ca saytu ko ca xool ga ca waxtaan ak ña koy moomoon ak ca péripéties yëpp nga xam ni moo aboutir ca jënd ko ak indi ko ci réew mi ak tamit taxaw ci tànkul siiwal ko ba pare lay taayal ko liggéeyal Serigne Touba boo xam ne bii bu ñu defee li ñu war a def ba pare laaj ndigal ni Serigne bi fu ñuy aw ndaxte yoon wi moom li ko lal di ko dëggal di ko saxal mooy wéy ci ndigalul Serigne Touba ndigalul Serigne Touba nag mooy wéy ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha ak njabootu Serigne Touba gi moo taxoon biñ fi laataa ñëw ma ni leen dem leen dagaan Serigne bi ni ko dañoo bëgg sëñ mbàkk yu ñëw ci liggéey bi ndaam nag nitaal yi bi mu feeñee nga xam ne ñoo ngi nattable ni sëriñ bi la ak du sëriñ bi loola sama mbiru taalibe la sama digganteeg sëriñ bi sama biig yëg ak di jéem a toll di jéem a seet saa su ne naka laa mën a jël sama jëmm ak li mu ëmb lépp
jébbal ko sëriñ bi mu nekk au service de la communauté looloo taxoon ca booba ñu jox ci jéego yi yow xam ngeen ni mu demee leeral ngeen ko ba tàyyi ma woo ci ay mbokk taalibe c'est l'occasion ma di leen gërëm ñoom ñépp nag di leen ci sant bu baax a baax a baax a baax ca jàppandal ga ñu ko jàppandal ku ne jël sa déem ak sa daqaar ba indi nataal yi fii nde dañoo bëggoon lu gën a yaatu rek nde kenn ku ci ne ci ñun buñ ko ni woon milliard lay jar dina fexe ba lii ñëw fi ndaxte lii amul njëg sëriñ bi amul njëg ci ñun bi nga xamee ni bii nag yàlla def na loolu ba ñu dajale ko ba mu ñëw ñu dem ba ci sëriñ bi won ko ko sëriñ bi yebal ñu ci kilifa gi àndal ñoo ki nga xam ni mooy loxoom ndijooram di ay gëtam di ay tànk muy Cheikh Mouhamadul Bachir yor kàddu yoon wi ñu dem won ko borom réew wi ndaxte borom réew mi dafa am borom ñun ñii ñoo dajaloo ni diw yow la ñuy jiital biñ ko jiitalee teranga ju fi jégu tamat teranga won nañ ko won ndax bu ñuy fàttaliku nitaal bu fi jëkk a ñëw Abdou Diouf bañ ko joxee ca archive dafa dem jox ko sëñ Abdou Lahat ni ko dafa am lu fi ñëw de ma bëgg la ko won muy photo bi ñu xam ci sëriñ bi mooy genn photo gi rek biyee ko ñaareel te it yeneen a ngi ñëw njortu naa ko ni sëriñ bi li mu liggéeyal yàlla ci kaw suuf ak ñi ko yàlla booleel nga xam ne dañu bari doole du ñu am benn nitaal rek wala ñaari nitaal ci sëñ bi jaloore sëriñ bi yëpp immortalisé nañ ko xëy na buñ ca eggee yàlla dinañ ñu ci jotale loolu daal mooy kàddu yi sëriñ bi doon wax di ma ci ñaax di leen ci ñaax ci lépp lu ñuy liggéeyal sëriñ bi rek ñu laytaay ko ak teewlu laytaay ko mu tegu ci diine tegu ci sunna laytaalay ko tamit une clarté boo xam ne bii bu ëllëgeeg si biir dinañu wax ni liñ ci jublu woon lii la démarche yi nii lañ ko defee nangam ak nangam fii la ñu jóge fii la ñu egsi te loolu mooy li nga xam ni mooy dimbali sëriñ bi ci njaboot gi mooy li nga xam ne tamit moo ñuy dimbali ñun ci sëriñ bi ndaxte ñun interlocuteur benn la ñu am muy sëriñ bi nag moo njaboote ñëpp te lii day liggéey bu am solo day liggéey boo xam ne bii porte bi nit ñi duñ ko xam léegi ndaxte sëriñ bi nit ñi jàppoon nañu ni kenn mënatul a gis beneen photom lu dul bii nga xam ne bii moom la def ca njaareem ñu koy nammantikoo di nammantikoo jëmmam ji am na ñoo xam ne dund nañu ba dee daanaka jàkkaarloog moom sax mënuñu ko ñu bari moo leen dal ci nataal bi ba ci man mi xool ko nii ma jàkkaarloog moom sax mënuma ko kon mooy wane ni li nataal bi ëmb dañuy doog a tàmbali rek waaye xamuñu fa mu jëm ak ñun ndaxte sëriñ bi li ci jàngale ku ko xool te fii ma toog nii rek nii ñu ko agrandiré gis naa ci beneen njàngat boo xam ne bii ñu bari sax seetluwuñu ko ndaxte photo lu mu gën a rëy nga gën a ma am image yi gis nga pax mii ñuy wax pax la ak nangam ak nangam gis ngeen ni mu incliné moo lay won ni fond de fouille la dañ ko def fond de fouille pour mën a teg dara ci kawam nga xam ni kon bu màggee woon bu réyee woon nii leere woon nii kon ñu bari dut buñ ci amoon sax duñ ko ci am loola nag day ak jàmbaaru suñu mbokki taalibe ndaxte woote boo gis am na jàppal diw ñu nekk ci bitim réew doon ay gune bëgg sëriñ bi di ko xeeñtu mu jaral leen lu ne waaye ñoo yeey ndaxte sëriñ bi daa jar lu ne te tàmbali ci moom mii di sëñ xaadim muy lu ko war ndaxte xaadim la tudd ñu tudde ko sëriñ bi mu doon taalibeeb sëriñ bi kon bu bokkee ci lii ak ñi mu ko bokkal nga xam ne bari nañu panel la woon boo xam ne ñi ci dugg bari na ñoom majalis sëñ Abdoul Aziz majalis sëñ Chérif di suñu kilifa di ñoom sëriñ Moussa Mbacké notaire ak ñu ma mënul lim ñu bare mbokki taalibe yoo xam ni ku ci ne deme na ci ak sa dënd ba démb rek sëñ Mbay Njaay ñëw na fii jox may koppar ni daa bëgg ci fikki nu mu traité kon nit ñi sëriñ bi la ñu bëgg sëriñ bi la ñu bëgg li liggéeyal ndaxte sëriñ bi la ñuy yëg loolu nag boo leen ko defee di ay ndaw def lu mel nii wàccee ñi ko waroon a def ñëpp war nañ la sant jël cant gee ngërëm li teg ko ci sa loxo yow ak équipe bi nga àndal ngeen jël ko jox ko mbooleem seen ñi nga xam ni yéen a ko bokk muy ñi ànd ak yéen ñëpp boo limee da ngay juum ñi baax ñi yëpp a ngi toog nii Samba Jaw a ngi nii ak ñoom sëñ Abdoulahat ñoom boo limee daal xam naa ni présenté nga gars yi yëpp ak ñoom Amadou mi ak waa Touba TV bi nga xam ne nag dañ koy defal mention spéciale du caaginu ab télé la boo xam ne dañ caa doon dara
waaye débat bii bi mu jógee en 2020 fekk ñu en période de Covid. mu jafe lool mu feeñ. ñoo ca jëkk a def plateau. wone ko ba tey jiib loola moo indi lii lépp. waaye loola tamit ni ma la ko gërëme ci yow gërëme ko ñeneen moo leen war. ndaxte télé boobu loolu rek ko tax a jóg. dama leen di wax na ngeen góorgóorlu tey wane ndamu sëriñ bi. ndaxte yàlla musul a yebal nit ci suuf moo am ndam lu toll ni ndamul sëriñ Touba. télé bii na ngeen góorgóorlu boo leen ko mënul na ngeen bàyyi ma jël nataalu sëriñ bi wékk ko ci rek. image bi di génn ñuy teg xaside yi ba ngoon ñu tëj ko. waaye nag li ma ci gënal mooy ndamul sëriñ beeg jàlloreem yeeg jàngaleem yeeg. lu baaxam yi moo am ak li ko yàlla defal nga xam ne mosu ko defal kenn. ndax moo ko waxal boppam. loolu bu ma sañoon ñu ciy wax guddi ak bëccëg. ngir jàmbaar bëgg na ko nettali jaruleem. ni mu ko bëggee nag la bañee it ku suul jëfam suul jaruleem. yàlla mi ngi wax ak nit ñi ci alxuraan di wax nit tuuti ci doomu aadama yi ñooy sant. yàlla mi ngi koy wax kon yàlla bëgg na ko sant ci lu baax li mu ñu defal. Serigne Touba nag lu ñu am ci suñu borom am ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mel ci nii ñu mel moom mii lañ ko war a gërëbal waaw lu tax duñu waxee jalooreem. lii nag bokk na ci ay jalooreem. ñun taalibey murit jàngal nañu lépp woon nañu lépp li ci mujj mooy woon nañu ni muy jullee. nii lay rukkoo. nii lay taxawee. ay loxoom da koy wàcce du ko taf ci dënnam kon ñun jàng nañu. léegi ñu wane fi mu taxawee nii gis nga ni yërëm yi sunnaawoo mi ngi nii laalul suuf mi ngi nii gis nga ni muy defee kon ñun sëriñ bi daf ñu jàngal. ni ñuy jullee sax jàngal nañu ko. jàngal nañ ni ñuy tooge ni ñuy taayaa mi ngi nii. jàngal nañu boo taxawee ni ngay def. léegi ñu wane bi mu sëggee. bi mu sëggee kon bon jeex na. kon dafa ñëw ñun dans différentes ay facettes yu dul jeex. du xaaj sëriñ bi dafay continuer. di wane ni lépp lu sa borom am. te muy loo xam ne lii am mbég la. jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mii mooy champion bi. li ci gën a frappé murit yi mooy photo bii mu sëgg. teg juróom-ñaari xeer yi indil ma ko di teg xeeru jumaay njaareem. bi muy teg xeer bi nga gis sëñ Maxtaar Bintaloo ŋàbb gamaat bi. mu ŋàbb turéel gi di tibb di teg muy juróom-ñaari xeer yoo xam ne bu ci nee sëñ bee ko tànnal boppam mi ngi nii. sëñ Maxtaar Bintaloo moo yor gamaat bi dugal na nag turéel ga ma ngay teg lii ku ko jënd am ndam lii nag laa bëgg ñu daal di gaaw jënd ko. waaw jënd bi da ngay wax gaa yi mbir mi mbiru Sëriñ Touba. lii kenn mënu ko jënd. dëgg la dañ leen koy baaxee rek. nan leen ko baaxee. kii amul njëg. dama ni tubaab bi xëy na sëriñ bee ko bëggee nii. mais nitaal bii rek mënoon na cee doxe askanu ndeyam ak askanu kër baayam am ci koppar yoo xam ni ndaxte bu ni woon 10 milliards laa koy jaayee ñun ñëpp ñu jëndi ko. comme ñëw na nag ba ci suñu loxo te am na liggéey yu bari yu war a nekk ci ginnaaw te kii photo bii war koo impulsé ñun taalibe yi nañu ko jënd ndaxte day nekk ci mbedd yi rek nit ñi photo ko te ku ko photo ku nekk teg ko ci mbedd mi boo ko jaayee sa kër nga koy yóbbu dépense nga koy def sëriñ bi sax a mel noonu ndaxte nataalam sax nit a ngi ciy tabaxi kër di ci yóbbu nit màkk di ci yor famille am looloo tax a jóg sëriñ bi waaye comme nii mu mel nii dañoo bëggoon li ñuy wax patrimoine culturel ak yu demee noonu ay xalaat yu bari yu rafet juddu na ci ñu bëgg sur la base de ces photos là ñu woo ci taalibe yi yëpp woo ci man ñëw naa ma sàmba ñëw na ma demba ñëw na ñëppit dinañu ñëw ñu bëgg nag kuy taalibe ak foo manti nekk koo xam ni mbigum Serigne Touba sa mbég la tey jii bu ñu ne woon tey jii photo bii bu tubaab bi lankoon ni 10 milliards laa koy jaayee bu ñu defoon léegi ku nekk ñaar téeméer wala ku nekk téeméer wala junni wala ñaari junni buñ ko dajalee ñun ñi nga xam ni mbigum Sëñ Touba suñu mbég la mën nañoo jënd photo bi téeméeri junni yoon te léppit nag ñu góorgóorlu ba lépp dem ci liggéeyub Serigne Touba ñu góorgóorlu ba lépp ak nu mu mënti toll lépp ñu wëlbati ko def ko liggéeyal ko Serigne Touba ndaxte ñii fi toog ñépp am nañu loo xam ne Serigne Touba taqaleen na ko ak ñoom ba soxlaatuñu dara lu dul liggéey Serigne Touba ñii am nañuy cabinet médical ñii am nañuy entreprise ñii ñoo ngi sant yàlla waaye bu ñu amee initiative bi ndaxte initiative ci ñaar ak ñett wala lay jógee wala mu jóge ci kenn mu woo mbooloo bu ñu bokkee pas-pas ñu àndandoo liggéeyal Serigne Touba kon may woo sama bopp di woo képp koo xam ni kii mbirum sëriñ bi soxal na la nga ñëw barkeelu ci ndeysaan jërëjëf am na yoo xam ni ku ci ne mën nga dara dëgg la wallaahi
ku ci ne nag da ngay war a bàyyi dara rek def dara dëgg la de. te murit yi Serigne Touba jaral na leen lu ne ndeysaan wallaay. loolu daal mooy yóbbante bi wallaay ñu Serigne bi mi ngi leen di ñaanal jërëjëf mi ngi leen di sant jërëjëf Faye. mi ngi ñuy sant di ñu encouragé ku ne xam na ni sëñ Mountakha la mu waxoon rek ku dem ma dem ku demul ma dem jërëjëf. te dafa bëgg buy dem ànd ak ñun nañu ànd rek di dem ba àjjana di dem ba àjjana ma barkeelu ci rek bu ma ko doon firi man li ma koy firee mooy sëñ Mountakha li mu wax ñu ànd ak moom ba dem àjjana ñoom bu ñu ànd ak moom àjjana rek lañ jëm Dëgg la de. mënuñoo dem feneen